boole ñu ni maanaam ki leen jiite mi ngi tudd Boubacar Fall xaw ma ban légitimité la ba ni moo leen jiite 30 000 personnes te bu ñu wootee doo fa gis sax 100 personnes yu mel ci mu ni 600 personnes dañ cee bokk yoo xam te ni ci université yi ba dee Thiam bu Thiès communiqué bii nii recteur université bi moo ko bind mu wax waa ji dafay kàcc day fen nee na ñoom seen université de un dàquñu kenn. waaye nag boo yàppul yaa ngi naan mbaa ngay boxam boo gisatul ku la fayal nga boxam joxatu la yàpp joxatu la ngay naan ba màndi joxatu la aussi ngay lal say basang fa la saf say poos duufatul da ngay jëfuur mooy li leen war. mais franchement daal man moom waxam ji tey metti na ma trop ba si kanam yàlla dafa ma metti sérieusement man dafa ma metti. man déglu ma ko sax lool sax. gis naa booy du ko taf fu nekk. mais yàlla xam ne. xool bu sànq daal. laa ñu xool benn dagg extrait rek mais man xooluma parce que man gars yu bëri du ma leen seetaana man xaw ma ba léegi ni mënu ma wax ni lii la wax. non wax ju bon daal xam nga rek Modou Fall moom du wax ci ñun lu baax jël na El Malick xaw ko tagg tuuti jël El Malick tagg tuuti mais bi mu waxee ci Diomaye ak Sonko daal ne géwél yi bëgg noo boole ak géwél yi quoi bëgg wax ne ñun patriotes yi ak géwél yi bëgg fi indi daal benn clan xam nga rek bëgg jaxase. wax que ni que ñun ñoo ne géwél. Wally Seck nga baal ma Wally Seck am na benn soirée bu mu tegoon temps yi jàll 12 avril am na lu gars yi bàyyiwul xel am na fu mu wooyee ba si yàgg daane yéen Faramareen yi gis ngeen ni ngeen ma defal ak ni dëkk bi mettee mu ne ak ni dëkk bi mettee yéen ngeen defal ma lii ma ne ko yow xanaa kon yow dëkk bu metti kon tey nga koy soog a gis. parce que fi muy waxee ñun nanite yi yàgg a dugg seen kalan xam ñoom xam la doon def bu ñu tegee soirée jël benn ministre jox ko benn bloc ministre bi jël benn 2 millions wala benn 5 millions jënd bloc yu bari tas ñoom moom lañ doon doxee léegi nag gouvernement bi ñoom nekkuñu ci yooyu. sa waay sànni na benn xeer boo xam ne nandite yi dëgg ñoom ñoo xam ne Wally Seck sànni keroog. man xam naa ko samay copains yu bëri xam nan moo tax keroog bi loolu patriote yu bëri nag bàyyiwuñ si xel mais boobu sànni na xeer ngeen dëkk bu métti bi yéen vraiment réen yi ngeen dëkk ok loolu nandite yi rek ko mën a déglu grand mu ne dëkk bu métti bi te wax na ko ñaari yoon daf ko répété 2 fois ne dëkk bu métti bii ngeen defal ma lii sant naa leen gërëm naa leen ba pare waxaat ko ne dëkk bi ak ni méttee yéen ngeen defal ma lii ñu ne ko xanaa ko ne yow dëkk bu métti tey nga koy soog a yëg parce que la nga doon bëgg moo amutoon waaw loolu rek laa ne woon xaaral ma yëg wax ko parce que metti na sama xol lool surtout oustaz Modou Fall tey waxam ju bon ji mu wax ak waxam ju salte jooju di créer ay buzz moom yooyu moo koy dundal moo xam affaire am la. li muy wax sànq ci Wally Seck bàyyi naa ko xel bàyyi naa xel tam tëggkatam bi keroog mi ngi toog ñu koy interviewé ci soirée bi muy wax dëkk bi dafa metti dëkk bi dafa dëgër dëkk bi dafa def naa parce que seen bailleurs yi nga xam te ñu leen daan jox xaalis ñoo fi nekkatul seen bailleurs yi leen daan jàppale nekkatuñu fi xaalis Sénégal bi naan pasar yooyu amatu fi donc te Sénégalais yi lii lañ bëgg Sénégalais yi lii lañ commandé dëkk baa ngi tegu ci yoon dëkk bi kenn ñemeetu la def yenn lépp a ngi tegu ci yoon Modou Fall nag man déglu ma ko ay quelques extraits laa ci déglu rek dégg naa ko benn instant muy wax ci El Malick te am na fu muy waxee nit ñi dofuñu El Malick gën yaru na wax dëgg yàlla yaru na sonn na ci parti bi mais bu dee El Malick dafa yaru nangam El Malick gën a yaru ñeneen fi mu yaru rek la ñeneen ñi yaru Sénégal ñëpp a yam ñëpp a bokk yar yaa ngi dégg mais moom ay mbiram da koy def ci affaire clan affaire tarix ak affaire yooyu noonu fa lay teg ay waxam donc Sénégalais yi dofuñu moo tax mu waxee noonu ci El Malick te bu doon bu yegsi woon tey ci Ousseynou lii aussi xëy na noonu lay waxee ci moom waaw dëkk bi nag affaire dégg naa quelques extraits laa ci dégg muy wax donc doo xam ndax affaire diine la ñuy wax wala affaire politique la ñuy wax mais moom lu mu jaay rek patriote nañ ko jënd man nag yàlla daf ma dimbali depuis presque ay 1 an 2 ans dafa am ñoo xam te ni déglootuma leen te ba ma ko dalee def ba léegi dama noppaliku Aïssatou Diop Fall li ñu ciy wax yëpp du ma ko déglu dem ba léegi am na ñu may yónnee ay vidéo Bah Diakhaté xaw ma lu mu ci wax du ma ko déglu man képp kuy wax lu ñaaw depuis Ousmane Sonko du ma la déglu booy wax ci gouvernement bi mën naa la déglu nga génne information yu bon ci gouvernement bi ma génnee dëgg ci démentir la teg ko mais pour ngay wax lu bon rek say wax bu dee du ma ci jëlee dara du ma la tontu du ma la déglu Aïssatou Diop Fall depuis mais ba ma ko gëjee déglu mënu ma la wax kañ la au ma jotu sax jël sama connexion déglu Aïssatou Diop Fall wala muy déglu Oustaz Modou Fall mu wax dara du ma ko déglu ba ci am lu may mer Bah Diakhaté du ma ko déglu ba ci am lu ma mer
Abdou Nguer du ma ko déglu c'est-à-dire ñi may woo sax di ma envoyé message dégg nga kii li mu wax premier ministre damaa ne mais lan moo tax nga di ko déglu man du ma leen déglu waaw. te bu dee dañu saagolu de la présidence Ousmane Sonko am na ay avocat justice mu ngi fi dañ def seen liggéey bu ñu def seen liggéey man dama bëgg yoon noppi gar mi du ma leen déglu du ma ci sonal sama bopp mais nag ñi dem ci télé yi di débattre di joxe ay information yu baaxul di jaxase di fen di manipuler ñooñu dinaa leen déglu tontu leen mais ñi nga ko boo nekkee TFM émission matinale bi ñoom càndum ak yooyu damay déglu pour xam lu ñuy wax pour indi dëgg gi parce que sénégalais yi dañ leen di déglu mais déglu Abdou Nguer dama ko jàppee moom dama ko jàpp moom ak ñoom presque ñoom maanaam dama la jàpp comme ñoom gars yi nga xam ne dañ nekk ci TikTok bi di clashante man côté boobu laa ko teguma ko fi nga xamante ni wax dëgg yàlla fa la ñuy teg ñi ñu war a déglu ci réew mi luy demee moo tax du ma ci perdre sama temps di ko déglu du ma ko def waaw du ma ko déglu donc képp kuy wax lu bon jëm ci Ousmane Sonko depuis des années déglootuma la Sen TV parce que à part seen journal bi depuis un mois mais yàgg na boobu gëj du ma ko xool seen émission boobu di am booy seetloo gëj naa leen a tontu du ma leen seetaan waaw benn objectif laa am mooy xool les actions du gouvernement ma ne ci loolu daf maa doy sëkk yitte yàqkat yi ngay leeral da ngay gis ku mel ni am na benn ñi nga xam te ne ñoo wax ni ñoom ñoo jiitee ñi nga xam ne ñoo wax ni ñoom ñoo jiitee loolu ñuy wax collectif bi taxaw pour ñi nga xam te dañoo wax ne dañ leen a dàq fi ñuy liggéeyee collectif boobu noonu dañoo taxaw wax ni 30 000 personnes dañ leen a dàq ñu ni ci 30 000 personnes yooyu université bu Thiès dafa dàq 600 daf ci bokk 600 daf ci bokk xaaral ma woon leen moo nekk nii li ngeen ni communiqué la boo xamante ni recteur bu université bu Thiès moo ko génnee moo ko ubbi université Iba Der Thiam de Thiès moo ko génnee léegi si collectif boobu nga xam dafa taxaw ni wax ni 30 000 personnes dañ leen a dàq ci réew mi 30 000 personnes lañ wax dañ leen dàq ci réew te xam ne loolu ay fen la imagine leen Sénégal dinañ fi dàq 30 000 personnes réew mi nekk ci jàmm ni nekk ci calme ni c'est-à-dire di xel rek xel ci xel 30 maanaam fanweeri junni nit dañ leen dàq ci liggéeykat ci réew mi nit ñi di dox tranquillement Sénégal te doo dégg bis bu nekk ñu woote manifestation yëngal dëkk bi loolu kàcc gënu koo rëy ñoom ñu wax ko te biñ koy wax dañ cee boole ñu ni maanaam ki leen jiite mi ngi tudd Boubacar Fall xaw ma ban légitimité la ba ni moo leen jiite 30 000 personnes te bu ñu wootee doo fa gis sax 100 personnes yu mel ci mu ni 600 personnes dañ cee bokk yoo xam te ni ci université Iba Der Thiam bu Thiès communiqué bii nii recteur université bi moo ko bind mu wax waa ji dafay kàcc day fen nee na ñoom seen université de 1 dàquñ fa kenn am fa problème te ñu fay liggéey ñëpp nee na ñu fay liggéey ñëpp professeurs yaak yëpp boo leen boole matuñ sax 600 sare xool leen fen wu réy woowu waa ji dafa wax mu ni 30 000 personnes lañ dàq ñun collectif la moo leen jiitalee 30 000 personnes yi ñu dàq Sénégal ci liggéey nee na 30 000 yooyu am na 600 yoo xam te ni université bu Iba Der Thiam bu Thiès lañu nekk recteur université bi moo def communiqué bi nee na université boobu ña fay liggéey ñëpp professeur yaak mindaan yaak balekat yaak raxaskat yaak ñëpp boo leen boole matuñu 600 c'est-à-dire ni recteur bi def bu ko ñëpp defoon sax mu neex génne communiqué génnee ngam Sénégal naka nga fiy dàqee 30 000 personnes nit ñi di kon ne doxi seeni soxla may sa maa ngi lay ziar waaw sëñ Ibrahima xaama dugal Ibrahima suñu invité bi bàyyi leen rek di déglu loo xam te ni maanaam xol bu naqari ngeen ciy jëlee man moom franchement xalaatuma ko sax da leen déglu ñoom ay sëñ Saliou Gueye ñu leen jox information yu dëggu yu amul benn sikki sàkka say poos duufatul da ngay jëfur mooy li leen war li leen dal loolu ngeen di wax kon nag tëj leen seen kii te ngeen jël seen kursi jaamu ji yàlla dégg dafa gaaw de xale yu am jom am fulla am fayda bëgg seen réew lañu jàpp ngeen roose leen plus de 80 personnes ñu tuur seen deret kon ñooñu waruñu leen gën a gore dem leen ngeen jëli seeni kurus
te ngeen jaamu ji yàlla looluy dëgg ngeen ñaanal réew mi ñaanal ñaari ndaw yi ñetti ndaw yi yàlla musal leen ci musiba ak balaa ak làmmeñ ak saay pexey saay-saay te yàlla teg leen ci yoonu siraatal mustaxim jàppale leen Sénégal yegg loolu mooy seen wareef. waaw may man borom toolu suppame yi danga yaakaar ñun dañuy dëkk xiif wuy sama ndey sama suppame jarul mais am nga ñoo ko mën a jox ñoom nit poids bi ñu yor suppame boobu buñ ko daggate woon def ko salade léegi ñu nuroog nit ñi am poids wu nit ñi te jege nañ la lool danga doon xaar ba kilo suppame di jar 2000 wala 3000 ah boobu président Ousmane Sonko ñëwagul woon bi président Ousmane Sonko ñëwee ci la kilo suppame di jar 200 kilo carotte 400 kilo soble 500 kilo pomme de terre 500 boo xefee ñu saamal la addunay kaani salade 200 ku loolu la fi Sonko liggéey ci mi bi réew kaani guanaa gi di jallaañoo lëjum yi di jallaañoo batanse moom ak nawe moom dañ koy maye kilo fukk kon nag sa suppam boobu yóbbul ko ñooñu noonu dëxëy mongolu dëxëy ñoom dañ koy soxla loolooy dëgg yow boo doon maye sax bëgguñu mbaar ngay saraxe ay waay sa noon bu demee ba ne la kaay ma jaay la xanaa kooku jom bi la bëgguñu seen dara ay waay bëgguñu bàyyi leen ñu nag ñu xàppi ñu doxal loolooy dëgg ñun dañoo toll ci moment wu doxal te ñu ngi doxal te boo ñu gisee li ci gën a neex na xoolal xale yi patriote yi barki Seydina Mouhamed du jay leen de koo ci gis doo buuse tellement lu réew mi di dox dangay xool nga xam ne xale yi nii doon wàcc doon taxaw ci mbedd mi di takk ay front di defante xale yi koo ci gis doo siggi xool ko muy góor muy jigéen ay gone yu ndaw yu xonk cor waa gone yooyu nag dinañ liggéey seen liggéey ba pare ba fayeeku jot ñu ne leen yéen paa yi soyez bienvenus ñëw leen jël versement bi ah loolu amatul année 60 moom jeex na fi 60 ba 2023 jeex na fi indépendance totale ba ñu amul woon moo fi am kon gars yi yii yëpp daf fee jaar